ma waaw sax mag bi ay caa waa Aminta waaye ñeme nga guddi nag Aminta dëkk bi fi réew mi tool nga topp guddi gi waaye lan moo tax mënoo xaar ba suba nga soog a ñëw damaa doyal sëkk namm la xam nga yow yaay sama mag yaay sama yaay waaw ma laa namoon loolu de yàgg naa ko dégg waaye su doon ni nga koy waxe noonu nga koy jëfe ak ay yomb te neex xam naa li nga indi du sax na mel de waaw kooru maam yàlla ga ca dëkk ba waaw tàngoor boobu moom mënuma koo waale kay wax day leer man leer na ma ne tàngoor lu ñuy def damaa doyal sëkk te koor gi day metti te yow xam nga koor man sama koo tàmm ren moom damaa fas yéene woor ba koor gi jeex ay dogal bi ma jël ci sama kër gi ren ji comme xam nga ne dangaa fas yéene woor rek yàlla lay bëgg a may jàmm gis nga la woon fa woon nii xam nga lu ma la bëgg xamal doomi nit ku baax day bëgg lu baax di bañ lu bon ndax jamono ji ñu toll ñi doon bon sax dañoo bëgg a baax waxantumaal nag ñu yar la ci diine lislaam Aminta damaa bañ sa xalaat nax la bul fooyee sa xel mi gis nga la nga nekkee woon fii ay man ñii lañu waaye dooyee ci man damaa waaru sax ci àdduna lii ñoo xamante ne foo toll man bu ma leen di woo di leen woyaan duñ ma wuy waa xaaral ci kanam nga woowaat ma waaw kay xam nga jamono dafa toll foo xamante ne nit ki dangay xam li la wax yow ay waay téléphone bi yow dugalal ma téléphone bi ci biir xoolal dugal ma téléphone bi ci biir man damaa sonn te doom wala nga coupéel ma ko ñi may woo sonal nañ ma waaye leen de xamal naa la ba nga ne cëpp li ma njëkk xalaat mooy li nga nekkee woon ci kër gi ba sama yaay di dund sax daf ma laa joxoon ma yor la yërëm la yiir la waaye nga jël sa tànk bi lukkeeku dugg fu ma neexul amee àndandoo amee xarit loolu yëpp jeex na mënta ne xoolal loolu yëpp jeex na yow li nga ma yaree rek loolu laay def ku bëggul lu baax lu bon ngay bëgg te gis nga sama kër gi lu bon amu fi de te damaa yor ak njaboot te sama njaboot gi damaa ñaan yàlla bu ëllëgee yow mi nga xamante ne yow yaay sama rakk ñuy xool ci yow ñu gis ci yow lu baax weeru koor gi nag moom moom fooyee sa xel mi de sama waa kër de li ma leen wax mooy li ma lay wax rek woor ci nii wala woor ci nii moo man de léegi damaa am jom de de man léegi laay man léegi wóor rek laay def ak jaamu yàlla jeex na yow loo bëggu rek du fi am xam yàlla de ku ko jaamul bu la jàppee nga xam ne jàpp na la moo tax ku yebu nag def lu baax bala ngaa wuy ji suñu borom kulli nafsin zaa'iqatul mawt bi te nag ku ko bañ doo ne ci réew dëgg la yàlla tubaarkàlla yàlla nañu yàlla dimbali nga xam ne àdduna bi moom yu bëri bëri ko ko ci def dangay sonal sa bopp. Mon mari mon mari Naam. monsieur Kane pourquoi venir ici on a besoin de toi day woote rek day woote rek waaw lu xew ah yéen fu ñu leen fekk yéen a ngi nganti rek xanaa yëgu leen bëccëgu weeru koor gi ni mu tàngee ñoo ko tay yëgu boobu leen ci am dara tay boobu di nga bëgg ñibbi kër jaagi la mu ngi ko nekk fii di nga wax du ñibbi encore il faut ñibbi woo yow ñibbi ko woo génnee muri koor yi encore yi mu ni il est ñibbiwul kan moo ko génnee muri koor yi mu ko c'est pas cher dina di 100 francs ou 50 francs c'est pas cher de yéen a ngi ci dimension de yéen a ngi ci dimension de yéen a ngi ci dimension de fu mu ne yéen a ngi ci dimension léegi lan mooy seer foofu noonu. il a dit s'il est resté ici qui va le donner le mot du corps jour de corps ce qu'on sort comme ça waaw de le faire saraxé waaw c'est comme ça je te dis 100 francs ou 200 ou 50 francs c'est pas cher tu vas le faire pour mu ni bi xamul ni dara encore yi kali waxali boobu dig ma rey waxal rek bàyyi may dóor waxal rek yow waxal rek waxali boobu muri koor yi laa di nga génne porte kilo ak li bari yow di nga nekk góor yi di nga génne 5 kilos moom di nga fata
moom di nga pata di nga génneel boobu 25 kilos xam ne boobu mu ko metti di nga bëgg a ñibbi kër jaani encore ça c'est trop. c'est trop kañ. moom kay trop na moom. dinaa xool nit bi nu mu ko toll rek di nga génne boobu. du noonu de yow xam nga li ngay wax kon xanaa kii ñaar lañ koy jëndal xanaa kon kii moom ñaar lañ koy jëndal xanaa moom ñaar lañ koy jëndal ma génne sama bopp benn mu nekk ñett. waaw bopp lañ waxoon di bopp. ah. c'est comment. su ma xam dara fenali boobu encore. yow man sa bàyyi laa di nga may fenloo. fenali moo ko nekk waxali rek. waaw. mani lim lay wax nii xam-xam la mais yow yaa di dof yow yaa déggu dara xamoo ci li lay wax dara. yow li lay wax xamoo ci dara yow boo bëggee génneloo ko ñaar génneloo benn mu nekk ñett ak yow sa bos. c'est trop kañ. wala dëgg trop na. xaalis amu fi. xaalis amu fi de. loolu xaalis amu fi. loolu moom dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatulah. yaa Oustaz. siyaar nañ. ñu ngi tey. maa ngi am jàmm. Sall. maa di kàll. jënd baal jënd baal jël. ay waay Oustaz bi. ndeysaan. alhamdulilah. rek yi du jëy naa yow. maa la raw. nga dem rek bàyyi ñu nii oppi nii daal. dangaa mën a nelaw nag yow. doom fetaa naa la nu ne big si guddi. mais nangu woy yow ñu waxtaan. damaa am du mu woo tey. namu naa la de yow. bilaay maa la raw. yaa ngi nii. manqué woon ngeen ma de. lan. waaw yaa ñu gën a manqué du neex. dégg loolu. chaque jour dama lay jàmbat. waaye nga dem rek toog fàttali ñu nii. maa ñëwaat ne faax ni paanu mbali xam nga man mënu maa bàyyi fii. nit fi nga juddoo yaroo fi da nga koy mën a baax. xam nga rek sa yaay dafa bari wax rek lay def. wax na sax ñu jël rek ci kër gi. waxi dof sartam yooyu de sakuma ma wax la ko tay fa ma nekkoon du ma fa mos a jóge ndax ndox du bàyyi yoon nag. te changé woo. lan nii de laa la xamee bi ngay wax xamoon naa ne changé woo dama laa bàyyi ci biir. mais mere naa leen nag yéen mbaxal maa ngi ma fekk ba fële yéen war ngeen a mbaxal li ci def limon kaani. kon yëg nga mbaxal. yëg naa kay. yaa ci manqué woo. mere naa leen trop mënoon ngeen ma ko wax ma teel a ñëw. waaw dañ koy mbaxalaat après. loolu waxi dof. dañ koy mbaxalaat dañuy bàyyi bu ñu génn ñu mbaxalaat. bi yoon doo mbaxal de man maay mbaxal man. wóolu naa la fokki de moo ci mbaxaloo. ah yow tamit toogu rek la ñu mën ne nag. yéen yaay daa yóbbu rek. ma wéet man doo ma nekk ci kër gi. heureusement bi nga ñëwee. lay la yow wéetatoo maa ngi nii toog. chaque jour bu lay bëgg a rey wax neen daa teg ay sart nii yaay. voilà nañ dox suñu dox ndaay xam nga ay xale mën nañoo def li ñuy def te kenn du yëg nañ filaale di sànni ko ci kër gi supprimer ko ba muy moom waaye wuyu ma sama waa ji ka waajal. neex na yow suñu fi di lag. noonu dangaa réew loolu rek mooy sa cat réew kese mooy sa cat yow lan la du ne nga ndox du bàyyi yoonam moom bàyyiwul yoonam de newul fóon rek. xoola noonu laa ko bëgg moo may daaneel ci moom li mu la wóolu nag. baax na daal kon ay dem ci moom bu koy laaj suuf. ba mu neex déggoo ma ne la kër gi dama koy rëtëmbal dana ko def fekk mu yaa def da koy jur. kii xoola kii jaaxaluma aada wax rek la mën mënul leneen dama koy tuur lëndëm ñu ko see. xam nga tuur lëndëm sama yaay daa bëri wax de. yaa ngi koy bëgg a niru nag yaa ngi koy bëgg a niru de boo baax na man moom man boo ñëwee rek man damay daal di féex. lenn daal laa lay ñaan ak maa xamay nettali. maa ngi ci biir noppalu damaa sonn ñi daal fenkat lañ ma jàppee nii. C'est Dieu qui t'a appelé ici chez nous. Voilà, on a besoin de toi. Voilà, billahi, Oustaz là, parce que wax na ko bi, wax na ko si nga génne muuri koor yi la. Kilo moom di nga nekk góor di nga génne ñaari kilo, man di nga génne benn kilo di nga sewi. Kii di nga ngante di nga génne 25 kilos moom dina wax poto mu ko fen boobu. Waxal yow wax na ko ça c'est trop pour moi. gis nga Oustaz gis nga sama ñaar ñii laa def xam nga ndeysaan yaa ma gën a xam bu la yàlla njabootee yéen ñi rek nday jeex da ngay bëri ween di nàmpal fépp man damaa nàmpal fépp damaa nàmpal ba jeex tàkk fu mu toll nii gis nga moo tax gis nga fu mu toll nii ñoom seen bopp yi ñu mel ma waaw pour nag nga wax leen lu dugg seen bopp da di problème far yàlla indi la wax leen ñu dégg wax leen ñu dégg
xam nga damaa jógee jàkka ja léegi rek. ndeysaan dëgg julli tisbaar pare. ndeysaan kër gi dafa bokk sama kër. macha allah. te soxna si yàlla dafa dogal sama wëllëre. wallaay déjà. bokk na ci samay taalibe. wallaay wallaay. li ma ko wax macha allah loolu lay jëfee. wa tabaarakallah ma fekk leen nag. ngeen di waxtaan ci mbirum mudum koor. mudum ko kay. mooy lu am solo. wallaay loo xam si day rafetal koor gi te da koy mottali. waxoon naa ne la sa soxna si ñu mel ni bu la yàlla wërsëgalee ci ñoom. ñu ñëw ci lislaam da nga leen di baaxee. dëgg la. li ñuy wax yëpp teguñ ko fenn xamuñu noonu. xamuñu li nga xam ne si moom mooy war-war bi. dëgg la waaye yow mi leen ci jiitu. da nga leen di wax ni leen yoon bi nii ak nii. ustaas yi waxali boobu encore muuri koor la ko wax yi waxul beneen yow di nga guddal wax bi waxuñu encore. muuru koor muddum koor. lan muddum koor. si nga waxi parce que mu ngi ko fene encore. waaw muddum koor. wax del déglu. déggoo olof da ngay déglu nag. ma la yaral may ma tuuti sax may ma. ba sa point. fort. lii c'est ustaas. ce n'est pas maanaam koo xamante ni simple la. du nit simple. ko ne. déglu leen ma da ngeen nekk nit bu ñuy wax ak yéen da ngeen di dégg bopp day baax ustaas yegg na. waxuma samay wax. wax yàlla. alhamdulilah rabbil alamin. soxna si kilifa bu nekk ku ne ci këram ñi nga xam si ñoom lay dundal ba buñ nee suba la korite képp kuy lekk ci dépense bi nga xam ne si moom lay joxe rek war na laa génneel mudd ko tey jii bu ñëwoon suba la korite liir judd ci kër gi kooku dañ kaa war a génneel. loolu nag comme ñun liñ ëpp dañu réew ne nañ ko génnee ci li ñuy dundee te Sénégal kenn ku ne xam na ni donte dañuy wax ni li ëpp ci li ñuy dundee ceeb la waaye tey boo joxe woon dépense sax lañ ciy jënd ceeb boo ko xaajee li ñu jënd ci yeneen yi mooy ëpp waaye ceeb lañ ko mën a calculer ak xaalis ñu ne bu fekkee ni xaalis la mën nañ kaa calculer ci téeméer kenn ku nekk 600 ba 700 ba 800 boo ko defee 1000 francs tamit du ëpp. waaye bu dee ceeba ñu màndaxe ko ci kilo ak liibar ba ci ñaari kilo. dëgg la. lii. waaye yow mooy li nga xam si moom moo la war yow mi nga xam ne si yow yaay dundal sa njaboot. ça c'est trop de. ah du samay wax de. ñaari wax yàlla ko nekk pata bi encore. ba amul nit ku am yaram amul nit ku sew ñëpp ñoo yem góor ak jigéen bopp lañ wax. ani tee ani baraji ustaas yi parce que di nga nekk malien moom di nga nekk too nekk ni ceeb. waaw seen dëkk bu fekkoon da ngaa nekk seen dëkk Mali nga xam ne yéen too ngeen di dundee man ngeen kaa génnee ci too. waaye fii Sénégal amu too wala bariwul li ñuy dundee fii ci réew mi lañ koy génnee boo ko mënul ba mënul nga génnee xaalis. waaw. c'est bien. xaalis bi wala li ñuy dundee. waaw moom lañ wax. 600 rek wala ñaari kilo. wala ñaari kilo. waaw gise bu la ci gën a begg di daal. waaw nga génne ko nag te jox ko ku ko aajowoo. yow waaw kañ waay. te buñ bàyyi bañ korite nag. da koy doog a joxe. déedéet mukk ñu bari sarax la ñu am dañu am mudum koor. sarax. da nga kaa war a jox ñi nga xam si dañ kaa soxla bala ñoo wari. ci biir weer wi ni dafa am aajo yu ñu war a faj ci loolu ñu lijjanti ko faj ko ci ba bu ñëwee ci bërëbu jullikaay bi kenn bañ leen a xam. nañ ci bàyyi xel. xam nga wax de. ñu bari dañuy bàyyi bañ ko di pare bañ julli ba pare ñu yëkkati ko joxe. amul njëriñ. bu fekkee ni mën nga kaa teel a génnee nga génnee jox imam wala nga xool ñu ko yeyoo nga jox leen ko. dëgg la waaye di génnee muuru koor di xaajale jox kii lii jox kii lii du moom. da nga koy jox ñu ko yeyoo leen lu ne. dafa am ñu ko moom nga war leen kaa jox. lii moo ci am. dégg ngeen ko soxna yi dégg ngeen baax c'est gentil. lii moo ci am. très man nag clair dama même. fee jaaroon fii dafa bokk ci samay kër. comme d'habitude. kii sama wëllëre la. wallaay. te yow moom. moom mari la. wallaay fu nii wallaay mais dana xam incha allah.